bismillah kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defe jamono ba nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suratul an'am toll ci suñu numéro 28 muy ñaar fukkeel bi ak juróom-ñett. ñu ngi tolloon ci suñu aaya 151 muy wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan xata yabluqa asuddahu wa awful kayla wal mizan bil qisti. tolloon fi nga xam ne fi la sun borom subhanahu wa taala di waxe ne nañu matal li ñuy natt ak li ñuy peese ci suñu jëflante di ko teg ci ak maandu. ba tax ma ci doon lim yenn nat yi nga xam ne xañ na léeg-léeg xel daj ko ci ay jëflante yoo xam ne léeg-léeg mën naa bañ a tege ciw yoon ci doon bàyyi lu xel ndax sun borom moo tëkkoo xuru mbugal ci ñiy natt te la ñuy joxe du mat wala ñuy peese ca la ñuy joxe du mat te loolu doon lu mat a bàyyi xel. day bari lool nga gis ñuy jàmbat ne da ngay jënd léeg barigo diw te boo ko nattee di ko joxe da ngay yëg ne matutoon barigo. barigo yu diw yi commerçant yu mag yi jaay ñu koy détaillé léeg-léeg dañuy jàmbat ne boo ko nattee du mat. saa koy ceeb yeeg saa koy suukar yeeg saa koy suukar yi sax dañ ko ciy wax waaw. xëy na ñoom bu fekkee ñoom ay commerçant yu mag lañ par saako lañ leen ko jaayee xëy na ñoom noonu la leen dikkee waaye nag jar naa bàyyi xel de. buñ ne waawful kayl wal mizaana loolu lépp daf ciy dugg ba ci sax tailleur bi nga xam ne dañ koy jox ay tiise di ko ñawloo muy coppate rek di berfee ba yàgg mu def ko yére Baay Faal te tàgguwu ci seeni borom ba tey rek loolu dug maandu. nit soo ko ñawalee bu desee danga ko war a wax ne ko lii la des soo ko soxlaa nga ñaan ko bu la ko mayee mu lew la. suñ boroom jàll di waxit wa isaa xultum fa adilu wa isaa xultum bu fekkee yéen a ngi wax fa adilu na ngeen maandu. waaw bu dara xewee ci diggante ñaari nit nga war caa doon seede sooy dikkee la ngay wax na tege ci ak maandu. daal ni walaw kaana za qurba doonte sax ka nekkul ci njub daa doon ab jege ñaala ci yow jege la ci mbokk du tee na nga àtte lii dëgg buñ la seedaloo na nga seede itam li nga xam ne moom mooy dëgg. ka nga bokkal su fekkee moo nekkul ci dëgg yi itam ragalal yàlla rek nga wax ko. moo tax ma ne wa iza qultum fa'dilu saa yu ngeen di wax rek ci diggante na ngeen ci wax lay ak dëgg lay ak maandu. walaw kaana daa qurba doonte kooko borom ak jege ñaala ci yow ci mbokk yi itam bu amul dëgg rek xamal ne moom amul dëgg nga wax lay dëgg. moo tax ma ne wa bi ahdillahi awfu mooy wa awfu na ngeen matal bi ahdillahi ci li ngeen kóllëranteeg yàlla. waaw ab jullit li ko war ci digganteem ak boroomam mooy wax dëgg di ko def di def dëgg di wax dëgg. waaw daalikum loolu kat wasaakum bihi lu leen yàlla di dénk la laallakum ndax xañ na yéen tadakkaroon a ngeen di fàttaliku bañ a fàtte li war ci seen digganteeg seen boroom. Yàlla wax ne wa anna haada siraati mustaqiman. waaw na leen bir na nag sama yoon wi jub mooy yoon wii ma leen tëralal. wa anna haada siraati mustaqiman lii kat mooy sama yoonu njub fattabiuhu na ngeen ko topp wala tattabiu subula bu leen topp ñall yi. waaw fa tafarraq bikum ba ak tàqalikoo di am ci yéen an sabilihi walis aw yoonam. li nga xam ne mooy yoonu yàlla wi wu dëggu jub yi daanaka mi ngi ko tàmbalee ci bimu ne allaa tushriku bihi shay'an ci bañ koo bokkaaleeg dara. wa bil walidayni ihsaan rafetal jëme ci waajur yi. wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin bañ a rey seeni doom ngir ragal ñàkk. wala taqrabul faahisha ma dahara minha wa ma batana wattandiku lépp li ak njaaloo. wala taqtulu nafsa allati xarama allahu illa bilxaq bañ a rey benn bakkan ci lu dul dëgg. wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan wattandiku alali jirim ci lu dul anam ga lislaam ga dëppog la lislaam digle. wa awful kayla wal mizaana bil qisti di matal natt yi ak peese yi ci bépp jëflante. wa isaa qultum fa'dilu lu ngeen di wax mu tege ci ak maandu sàmmonteeg li ngeen daxalanteeg yàlla ki nekk ci loolu kooku moo nekk ci siraatal mustaqim. kii sàmmonteeg yii di dunde nii kooku mooy jullit bi tege ci siraatal mustaqim. loolu moo tax ma ne wa anna haada siraati mustaqiman lii mooy yoonu njubbi
kon nag fattabiuhu wala tattabiu subula na ngeen jaar ci yoonu njubbi bu leen ko wàcc bu leen jaar ci ñàll yi boo jaaree ci yoonu mag léeg-léeg da ngay jékki-jékki gis ay yoon yu ndaw yu ci soqi koo génn loolu mooy ñàll yi yoon wi bu leen ko wàcc waaw fa tafarraq bikum an sabilihi su ngeen ko defee rek ak juyoog tàqalikoo dana am ci seen biir da ngeen wàcc dëgg ak njub dalikum loolu nag wasaakum bihi dafa bokk ci leen yàllay dénk laallakum ndax xaj na yéen tattaquuna ngeen ragal yàlla gis nga aay bi ni mu ko daanale ci ragal yàlla ndax li mu traité ci ginnaaw lépp fi na looloy matal ak ragal yàlla loolooy tax nga doon ko ragal yàlla waaw soo maanuwul ci jëflante ragaloo yàlla waaw soo maanuwul ci alali jàmbur ragaloo yàlla soo maanuwul ci alali jirim ragaloo yàlla soo maanuwul ci bakkanub doomu aadama ragaloo yàlla soo maanuwul ci soxna jàmbur wala kulale wut ragaloo yàlla kon li lay jox ragal yàlla nag mooy lii laallakum tattaqun suñ boroom jàll di wax ba tey rek summa aatayna muusa alkitaaba tamaman xala allazi axsana wa tafsila li kulli cheyin wa hudan wa rahmatan laallahum bi liqaai rabbihim yuminuun wax na dëgg suñ boroom nee na suma ginnaaw ba it aataynaa joxoon nañu ñun yàlla muusa alkitaaba téere ba tamaman ci anam gu mat sëkk xala allazi axsana ci anam ga gën a rafet wa tafsilan muy ak teqantal li kulli cheyin téere ba di teqantal lépp lu mën a doon ci loo xam ne concerné na dundug ab jullit ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak moroomam wa hudan tey ak njub wa rahmatan tey yërmande laxallahum ndax xañ na ñoom yuminu nañu gëm bi liqaai rabbihim ca dajeeg seen boroom ngir rek ñu am yaqin ci ne danañ dekk danañ dajeeg yàlla ëllëg danañ leen àtti delloo leen seeni jëf suñ boroom nee na moo joxoon Muusa tawraat li ci suñ boroom wax rek tamaaman ndax tawraat làmboo na ay waar làmboo itam ay àtte dafa wuteeg téere bi nga xam ne mooy injil nga xam ne moom la joxoon Isa injil biñ ko joxoon moom ay waaraate rek ak i soññeeg yooyu moo ca nekkoon waaye amutoon wàllu tashrix àtte ay yoonal tëral ay àtteeg yooyu amu ca woon moo tax ñoom tawraat lañ doon jëfandikoo ci wàllu àtte Isa ci jamonoom suñ boroom joxoon na ko injil waaye ci wàllu àtte da doon dellu ci li nga xam ne moom la injil tëraloon ci ay àtte moom li tawret tëraloon ci ay àtte ndax tawraat bi ñu jox Muusa moom am na ay àtte am tam ay waaraate ki soññe moo tax matoon na sëkk ci ñaari anam yooyu ni alquran bindoo rek moom it noonu la bindoo woon moo tax mu ne tamaman xala allazi ahsana wa tafsila suñ boroom moo ko jox Muusa téere bi nga xam ne moom may tawraat ci anam gu mat sëkk anam ga gën a rafet itam mu doon téere bu teqantal ci domaine yëpp li kulli cheyin wa hudan wa rahmatan di njub di yërmande sun borom nee na mu jox leen ko ngir xañ na ñu jële ci yaqin ci ne danañu daje ak seen borom subhanahu wa taala ñu gëm ne danañ daje ak yàlla laallahum bi liqaai rabbihim yuminuun daal di ñëw ci alquran ak daal ne waaye wa hada lii itam kitaabun ab téere la boo xam ne anzalnaahu ñoo ko wàccee ñun yàlla mubaarakun muy lu ñu barkeel ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam nañu joxe woon Muusa tawraat noone it ñun yàlla noonu la ñu wàccee téere bii di alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne fattabiuhu na ngeen ko topp wattaqu te ngeen ragal yàlla laallakum kon xaj na yéen turhamuuna deefi leen yërëm waaye laalay suñ borom toujours dañuy wax ne lu sax lay doon laallakum turhamuuna mooy kon da ngeen ci daje yërmande yàlla suñ borom ne téere bi di alquran ñoo ko wàccee muy téere bu barkeel da ngeen ko topp te ànd ko ragal yàlla ndax ngeen daje yërmandeem an taqulu innama unzila alkitab xala taifatayni min qablina wa in kunna an dirasatihim la gaafilin loolu suñ borom da ko wax ngir waxaat ak waa yéefari màkk yi waa Xuraysin di wan ne téere bi mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci itam an taqulu ci du ngeen mën a wax naan ay mel ne ko fi nattale laa an laa taqulu ci ngeen bañ a wax ne innama unzila alkitaabu ala taifatayni waaw yéefari màkk dañuy wax ne ñun amuñu téere ngir ñu bañ a wax ne amuñu téere bu dee tawraat bu dee yahudi ñoom amoon nañu téere muy tawraat bu dee nasaraani ñoom amoon nañu téere muy injil
kon ñooñu daal lañu wàcceel ay téere rek waaye ñun amuñu téere wax jooju yàlla fanq na ko diisu ko mën a wax innama unzila alkitaabu ala taifatayni dañoo wàcci ab téere ci ñaari kuréel yooyu rek muy yahuud ak nasaraan min qablina ci li ñu jiitu wa in kunna an dirasatihim la qaafilin daa de wane na ñun nag dañoo ñàkk paal ci mën a jàng téere yooyu waaw maanaam waa xuray sin yéefari màkk yi dañuy wax ne ñi ñu jiitu woon de ñoom amoon nañu téere bu dee yahuud yi am nañu téere muy tawraat bu dee nasaraan yi am nañu téere muy injil te ñun mënuñoo sax jàng téere yooyu amuñu téere mënuñoo jàng wa in kunna an dirasatihim la xaafilin waaw nun dey la xaafilin way ñàkk paal lañ ñu yëgadi leen xan dirasatihim ci seenu mën a jàng wane ne daal ñun mënuñoo sax jàng amuñu téere mënuñoo jàng seeni téere loolu suñ borom ne lay jeex na ci yàlla mi wàccee tawraat ca Muusa wàccee injil ca Isa moo wàccee téere bi di alquran def ko muy lu barkeel kon nag an taqulu innama unzila alkitaabu ala taifatayni wax jooju jeex na doyen mën a taxaw naan téere bi dañ ko wàccee rek ci ñaari kuréel yi muy yahuud ak nasaraan ñoom daal ñoo ami téere te ñun sax mënuñoo jàng ñoom seeni téere ñoo am téere te ñun mënuñ ko jàng waaw min qablina wa in kunna an dirasatihim la qaafilin aw taqulu wala ngeen di wax naan lawla unzila alayna alkitab ana lu tee ñu wàccee ci ñun téere kon de la kunna danañu nekk ahda di gën a jub minhum ci ñoom yahuud ak nasaraan sax ñun dañoo amul téere yahuud ak nasaraan ñoom am nañu téere mën a jàng ñun ana lu tee ñu am téere ñun de bu ñu amoon téere ne ñoom ñoo leen di gën a sax jub waaw lawla unzila alayna alkitab ana lu tee ñu wàccee ci ñun téere kon de la kunna ahda minhum danañ nekk di gën a gindiku ci ñoom ñoo leen di gën a gindiku gën leen a jub suñ bari ne loolu wax jooju moom jeex na faqad jaakum dikkal na leen bayyinatun firnde min rabbikum ñu bàyyi ko ci seen borom te mooy téere bi de alquran wa hudan dig njub wa rahmatan tey yërmande fa man anakan nag azlamu moo gën a mën a tooñ mi man kadaba ci ki nga xam ne mi ngi weddi bi ayaati leexi ci aaya sun borom yi wa sadafa tam dëddu anha walis ko kon bu alxuraan wàccee nag kan moo gën a mën a tooñ na ku jekki di ko weddi ne lii bàyyi ko wal ci yàlla ak dëddu ko di ko wan ginnaaw sa najisi xal sa nañoo fay alladina ñi nga xam ne yasdifoona dañuy dëddu an ayatina ci suñuy aaya luñ leen di fay soo al asaab ñaawu mbugal mu ñaaw waaw loolu nag waxin wu diis la ci soo al asaab bu ko yàlla waxee ci bu tëkkoo nit ci mbugal ba jëfandikoo baat soo al asaab te ci gën a bari ci ñuy rëy rëy lu sax la koy faral di jëme bi maa ci saw bés la nga xam ne kaanoo nekk nañ yes di foona di ko dëddu li nga xam ne mooy dëgg gi di njub gi di leer gi te mooy alquran dañ doon jàmbat téere naan ko bala ñu laa gëm da nga indi téere léegi téere ñëw na ñu bëgg nag daggati waneen lay naan léegi malaayika daa war a ñëw wala yàlla ñëw foofu lañ jëm ak yonent bi mu ne ko hal yanzuruna illa an taatiyahum almalaikatu aw yatiya rabbuk aw yatiya baadu ayaati rabbik yawma yati baadu ayaati rabbik laa yanfaxu nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kazabat fi imaaniha xayra qul intadiru inna muntadirun mu ne ko hal yantadiruna ndax du ñoom dañoo nar a nekk rek di néggandiku illa an taatituhum lu dul mu dikkal leen al malaikatu malaayika ñoom daal dañ ne dañuy xaar rek ba malaayika ñëw ñoom daal duñu gëm téere bi yàlla bii doyatu leen alquran ji di wàcc di waxi suñu borom doyatu leen faaw daal malaayika la ñuy xaar wala yàlla ci boppam war a ñëw illa an taatiyahumul malaayikatu lu dul ne malaayika di leen a dikkal aw yaati rabbaka wala sa borom ci boppam ñëw léegi loolu leen dese loolu la ñuy xaar ngir gëm loolu ñoom ñoo ko waxoon waaw biñ koy proposé yu bari yuñ ko tegal ne ko faaw nga duñ la gëm lu dul ne da nga koo def ñu ngi ko tàmbale ci la nu'mina laka xatta tufajjira lana min al ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min naxilin wa inabin
fa tufajjira al anhaara xilaalaha tafjiran aw tusqita as-samaa kama zahamta alayna kisfan wala kisafan bokk ca lañ waxoon nag ne ko aw tatiya billah wala yàlla ci boppam na nga andi ko yàlla na ñëw wal malaikati ak malaika yi qabilan waaw moo tax suñ borom ne fii léegi daal li leen dese mooy di xaar yàlla dikk ak malaika yi pour ñu gëm hal yanzuruna ndax dañuy néggandiku rek illa an tatiyahum al malaikatu aw yaati rabbuka lu dul ne yàlla da leen a dikkal wala malaika yi wala lenn ci kimtaani suñ borom yu mag yi waaw aw yatiya baadu ayat rabbika lenn ci kimtaani suñ borom yi waaw moom daal ba tey rek alxuraan doyu leen nee nañ faaw yàlla ñëw wala malaayika yi wàcc wala lu extraordinaire am mbir yu màgg yu rëy jiggi dayo yoo xam ne moom mooy war a firndeel nag ne dëgg-dëgg nag mbir xew na mooy la ngeen di xaar su egsee ngëm dootu am njariñ ndax mbugal lay àndal dañuy xaar ci mu'jiza yooyu saa yu ko suñ borom feeñalee rek daanaka dootu am njariñ mbugal lay àndal moo tax mu ne yawma yati baadu ayaati rabbika bis ba nga xam ne dana dikk baadu ayaati rabbika lenn ci kimtaani sun borom yooyu ngeen di laaj bu keroogee laa yanfaxu du jariñ nafsan jenn jëmmu imaanuha ngëmam koo xam ne lam takun nekkutoon amana di gëm min xablu ci li ko jiitu aw kasabat te mu fàggu fi imaaniha ci ak ngëmam xayran aw yiw nee na baadu ayaati rabbika yi ngeen di xaar lenn ci kimtaani sun borom yooyu bu ñëwee ngëm dadul amalati njariñ koo xam ne fekkutoon mu gëm yàlla te jëf-jëf ju baax koo xam ne lam takun amanat min qabl fekku ko woon mu gëm waaw aw kasabat te fàggu fii imaaniha xayran fekku woon mu gëm te fàggu aw yiw ci ak ngëmam ginnaaw bi mu gëmee yàlla aw yooyu arfa ataf la waaye doo ko firee ak nga naan te aw kasabat te fàggu fii imaaniha xayran xam nga loolu moo daloon Firawna daa dem ba mbëgulum yàlla egsi mu door a bëgg a gëm mu ne ko al aan xanaa léegi qad asayta min qablu wa kunta min al mufsidin xanaa léegi amatul njariñ man nag yéen li ngeen di xaar mbugal rek ngeen di xaar te bis bu egsee ku mu fekkutoon nga gëm te def jëf ju baax ngëm sa ngëm dootu am njariñ laa yanfahu nafsan imaanuha lam takun amanat min qablu aw kadabat fi imaaniha xayra ni ko xul nee leen intadiro néggandiku leen rek inaa nun muntadiroon way néggandiku lañ ànd ak yéen comme loolu ngeen di xaar toog leen di ko xaar rek ñun ñi ngi xaar ngeen di xaar suñ boroom jàll wax ne inna allazina wér na ne ñi nga xam ne farraqu tàqale nañ diinahum seen diine wa kaanu ñu nekk chian di ay mbooloo yow Muhammad day lasta minhum bokkoo ci ñoom fi shay'in ci dara innama amruhum wér na ne seen mbir ñoom ilallahi jëm na ci yàlla suma ginnaaw ba it yu nabbi uhum dana leen xibaar bi maa ca la nga xam ne kaanu nekkoon nañ yafaaluuna di ko jëf loolu mu fassiroon yi leeral nañ ko ci ñaari anam bu njëkk bi mooy addiyaan yi nga xam ne jiitu na njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw te ba leen yàlla yónnee bañ ñëwee seeni soppi mbir ya mel ne yàlla ni mu yónni woon yonent yàlla Muusa ginnaawam ñu soppi téere ba soppi doxalin ya mu yónni yonent yàlla Isa ginnaawam moom it ñu soppi téere ba soppi doxalin ya son borom di ko wax ne loolu ñoom li ñu nekk ak li nga nekk bokkutuñ ndax dañoo soppi seeni mbir dëgg la man yàlla maa yónni woon Muusa maa yónni woon Isa waaye la ma tegoon seen loxo soppi nañ ko bu yàgg nekkatuñ ci la ma digle woon inna allasina farraqoo diinahum seen diine jooju dañ koo tàqale mu nekk ay mbir yu bari boo demee moo tax injili ay anaajil ngay gis tawreet yi nekkatul benn injil yi nekkatul benn dañ koo soppi ku ne bind la la neex ne lii la Muusa waxoon def ay mbooloo yu tàqali ko wa kaanu chian ñu ne ko lasta minhum waaw ñooñu la ñu nekk bokkul ak yow li nga nekk kon yow bokkoo ak ñoom bokkoo ci ñoom lasta minhum fii shay'in ci dara waaye nag innama amruhum wa ilallah wér na ne seen mbir ci yàlla rek la jëm te suma ginnaaw ba it moom yàlla yu nabbi uhum dana leen xibaar bi maa ci la nga xam ne kaanoon nekkoon nañ yafaaluuna di ko jëf maneen maanaa mi nag daaxiliya la ci biir lislaam mooy ñi nga xam ne ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba pare dañuy wëlbati ko soppi la yonent bi andi woon ñeene ca lee ñeene ca lee ñeene ca lee ku ne ci dara te jàpp ne moom moo nekk ca la yonent bi nekkoon
képp ku nekk lu bokkut ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon bokku leen dara kooket lasta minhum fi shay'in la mu nekk nag jàpp ne moom mooy la yonent bi nekkoon te fekk yonent bi nekkutoon ci loola ëllëg suñ borom dana lijjanti seen biir dana leen xibaar dana leeral moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana dem ba danañ def juróom-ñaari fukki kuréel ak ñaar wala ñett daane bu nag benn rek ci nekk ci njub waaw booba ñan la waaw ak lislaam nga xool bii diine ji ni mu baree ay kuréel ni mu baree ay mbir ay kuréel ak i gis-gis ak i pas-pas yu bokkul kan moo ci nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon loola maanaam kan moo ci nekk ka ci nekk mooy ka nekk ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lay dëgg ci sunna si yonent bee tax may wax waaw te loolu boo ko doon laaj duñ ne ñan ñoo ci nekk ñu daal di xool kuréel yi nekk ci lislaam nuñ tudd di xool ci tur yi ba egg ci benn tur boo xam dañ ne mooy ahlu sunna wal jamaa nga ne ñi dañoo tudd ahlu sunna xanaa kon ñii ñoo nekk ci la yonent bi nekkoon déedéet maanaam du ceeginu ñoom rek ñoo ca nekk tekkiwulin ne ñoom ñoo ca nekk xaqiqatan ndax loolu yàllaa xam waaye buñ ca nekkee du ceeginu ñoom rek ñoo ca nekk ngir ñoo tudd noonu ndax mbir mi du tur waaw ke nekk ci alquran ak sunna loola day feeñ ca doxinam waxinam jëfam jëflanteem koo xam ne doxalinam waxinam jëfam jëflanteem dëppoo na ak alquran ak lay sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moo nekk ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk moo xam tur bam tudde boppam mooy ahlu sunna wala tuddewu ko boppam waaw bu fekkee daa fekk mu tombe mu tudde boppam ahlu sunna wala jamaa wala mu tudde boppam ku tënku ci alquran ak sunna te doxin waxin jëf ji jëflante ba lépp moom la kon moom la waaye su fekkee nag doxin waxin ak jëflante ba ak jëf ji doonu ko it même bu joxee boppam tur ba it du moom bu fekkee mu tudde boppam naneen te doxe noona it moom la inna allasina farraqu diinahum wa kaanu shiyan lasta minhum fi shayin innama amruhum ila allah suma yunabbiuhum bima kaanu yafaalun suñ boroom subhanahu wa taala jàll feeñal lool yërmandeem wax ne man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha wa hum laa yuzlamoon man képp koo xam ne jaa dikk na bil xasanati ci aw yiw képp ku def lu baax fa lahu ñeel na ko asru amsaaliha fukk ca la mu def su borom nee ne képp ku def lu baax muy benn bu baax dama ko koy fay fukk wa man jaa bi sayyiati ku dikk benn jëf ju ñaaw nag fala yujza duñu ko fay illa mislaha lu dul rek la mu jëf loolu yërmande la ki def benn bu baax nga fay ko ko fukk mu def benn bu ban nga fay ko ko benn rek te xaar nga lu yàgg bam ñàkk tuub ñu door ko bind te bañ ko bindeet ña ngi ko tegaat di xaar mu tuub ñu jéggal ko waaw nga xam ne malaayka mi bind sa jëf ju baax soo jëfee rek day daal di bind waaye mi bind say safaan même boo ko jëfee danañ ko jox ndigal ci mu néggandi ko xool ba xam da nga tuub ngir ñu tàyyee bind soo daldiwul tuub nag ñu door a bind te buñ bindeet ña ngay xaar ngir nga jéggalu ñu far ko wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha moo tax ko fa yóbbaale bàkkaar rek sàggan nga ndax séq nga ko ku baax ku bari yërmande koo xam ne booy tuub mu di la jéggal waaw daani waxum laa yuzlamoon ñoom ñooñu mbindee fi kenn du leen tooñ kenn ku nekk la mu jëf rek la ko suñ borom di delloo waaw kenn la jëfam dul ci ëllëg lépp lu nit ki jëf ci lu baax lu mu néew suñ borom dana ko delloo waaw képp ko jëfub safaan it lu mu néew bu ko suñ borom jéggalut dana ko delloo ndax ñiy bind ñi ngi koy jàpp laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha la alquran wax bindkat yi nee na la gën a néew ak la gën a rëy ñooyam lépp la ñu bind amul lenn lu dul ne bind nañ ko maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid waaw kon nit sàggan ba yóbbu fay bàkkaar ëpp naa def waaw toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye